أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom ñaareelu daje tey nag dañuy dugg suuratul masad am na ñu koy wax suuratul lahab waaye suuratul masad di saaru càllale ga waaw mooy buum ga buum gu ñu raw ga masad moom mooy téeméereelu saar ak fukk ak benn téeméereelu saar ak fukk ak benn ay aayam juróom lañu Màkka la wàcc saar wi li ko tax a wàcc mooy dafa ñëw di am ku ŋàññ yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi saar wi di fayul yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi te muy baayam ñu koy wax Abdul Usa te mu gën a siiwe ci Abu Lahab dañ ko tuddee woon Abu Lahab ndax dafa bari woon alal kanam ga di jalangu maanaam ne dafay tàkk goo xam ne du ànd ak saxaar du ànd ak dara tàkk lu maase ñu tuddee ko borom kanam gu jalangu ga kanam ga nga xam ne dafay tàkk dafa leer waaye mantiq boobu muy tur woowu ñu ko tuddee muy Abu Lahab ba mu sànk turam wa muy Abdul Usa ndek yoo loolaay dëgg nag ndax moo mujj nekk Abu Lahab mooy mujj nekk koo xamante ni safara rek la yelloo te arab lépp loo yelloo rek ñu doomale la ca loola wala ñu bàyyee loola ca mi ngi noonu kon Abu Lahab loola tax ñu mujj ko sédde safara te fekk ñu nga ca jublu woon kanam gu leer goo xamante ni dafay jalangu dafay tàkk te du ànd ak tàkk-tàkk loo xam ne du ànd ak benn saxaar tàkk-tàkk loo xam ne dafa maase yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi yàlla dafa wàccee aaya ca suuratu Shu'araa ni ko anzir ashiirataka al aqrabiin ni yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi bay ci sa yow tànk dama laa yónni de waaye wol ñi la jege am ngay baay am ngay bàjjan waaw am nga sa mbokk yooyu am ngay doom bay tax ñooñu woo leen jëkk ba pare dooga maanaam jëkkeel ci biir kër gi soog a génn ci mbedd mi soog a dem ci yeneen kër yi soog a dem ci pénc mi jëkkeel ci biir kër gi mbokk yi nga xam ne ñoo la jege waar leen ba noppi waaw demal ca xilaat ba ma ngi koy wax de nee na yonent bi sallallahu alayhi ba ko yàlla ne wa ansir asirataka al aqrabin dafa mel ni dafa feebar waaw kaan bihi maradun lamma ataahu wa anzir al asirata ya muxtaaru min rajimi waaw insaan waaye nag yonent saa sallam comme am na ay bàjjan kenn ku nekk da ngay diisoo yonent bi sallallahu alayhi dem daal di diisoog ay bàjjanam waaw lu ngeen xam ci lii yàlla dani ma woote de waaw waaye bàjjan ya lañ ca doon njorta ca am ndax amaatu xul na fatlub lil jamii wala tadu aba lahabin tal iqdi wal kadam waaw nee na bàjjan yi dañ ni ko yàlla dalaa wooteloo lool nga wax yow mën ngaa woo giir gi de wol ñëpp xeet wi ku ci bokk mën nga koo woo waaye kii di Abu Lahab de moom bu ko woo dafa soxor te dafa dëng de boo ko boolee ci ñi ngay woo mën na laa def dara waaye nag dëgg la dana diisoo waaye xoolal la ko yàlla digal wa ansir asirataka giir gi kon mu ni Abu Lahab ci la bokk mënuma koo ñàkk woo daat koy woowaale
woowaale Abu Lahab ñu xëy suba teel rek yonent bi sallallahu alayhi dem ca kaw Safa taxaw fa daa di woote ca kaw waaw yaa sabaaha waaw woote ndeysaan giir yëpp génn mu woo giir gu nekk waaw giir gu nekk daw ñëw famille bu nekk daw ñëw kuy woote ñu ne Muhammad ay woote de mu daal di leen laaj waa bu ma ni woon tudd seen kàngam yi waaw tudd kilifa yi waa su ma ni woon ci gannaaw doj wi am na fa am armée bu armée wu yi ay fa ñoom nekkuñ di gis gannaaw doj wi mu ni man maa ngi gis gannaaw doj wi su ma ni woon armée ngi fi boo xam ne ñi ak seeni fas yor seeni ngànnaay di daw di songu si xur wii di Makka bu boobaa lu ngeen ciy wax da ngeen ma dëggal wala déet waaw ñëpp àndandoo ni ko waaw mosuñ laa xam ci lu dul dëgg mu ni leen nag yàllaa ma yónni waaw dama leen a war a jubbanti in ana illa nadirum waaw allahu akbar nekkuma lu dul koo xam ne dama leen a war a waar ba mu waxee loolu nag bàyyi taxam ba ka nga xam ne bàjjanee nee nañ ko woon bu ko woo muy Abdul Uzza di Abu Lahab daat ni yonent bi sallallahu alayhi tabban lak waaw ni ko yaa perte ali hada daawtana ndax lii rek moom nga ñu doon woo lii nga yuuxoo yàqal ñii seeni nelaw ñii te bàyyi lañ doon def ba ñëpp daje nga naan ay yàllaa la yónni waaw comme nag dafa ni yonent bi sallallahu alayhi perte nga yàlla daat koy tontul moo tax dañuy wax ne tabbat yadaa moom saar yi ko jege yëpp dañu am xol ndax yàlla day dicté yonent saa sallam naan ko waxal nangam ak nangam bii nag yàlla moom mooy jël ay responsabilité boppam daa di ne nag néewul yonent saa sallam qul tabbat yadaa waaye moom moo jëlal boppam ni tabbat yadaa abi lahab ok mi ngi noonu moo tax kon saar waa ngi noonu suuratul masad muy saaru càllala ga buum ga nga xam ne gu ñu raw la moom de mooy téeméereelu saar ak fukk mani ak benn ay aayam juróomi aaya la mi ngi wàccee Makka yàlla nee na tabbat perte na yada abi lahabin ñaari loxoy abu lahab waaw abu lahab ñaari loxoom perte na waaw ñaari loxoom perte na mu nam mu ca jëmm jépp fekk na ni nit la muy gën di def ci ñaari loxoom la koy gën a defee mu ni maanaam ba dafa mel ni ñaan la maanaam yàlla na perte ñaari loxoy abu lahab maanaam jëmmi abu lahab ji yàlla na perte ni wata ba perte na sax nag perte na de maa axna mooy amul maanaam jëriñu ko du jëriñ anhu walif ko maaluhu alalam du ko jariñ de waaw alalam du ko jariñ muy alal jim doon ne ci baayam dafa doon ne ci baayam alal ju bari yàlla ni wata ba ma axna anhu li mu koomal li nga xam ne am na ko te jële ko ci way juram doon ne ko ci pàppaam loolu du ko jariñoo wama kasaba ak li mu fàgg mooy li mu liggéey moomal ko boppam ñaari alal yooyu daje ci moom moo tax mu bari alal ndax baayam da koo bàyyee alal ju bari mu dafa doon ne ci baayam alal ju bari ba noppi liggéeyal boppam alal ju bari boole ñaar yooya di borom alal waaw ñu wax ni ba tabbat yadaa wàccee mu dégg wax ji waaw mu ne yonent bi kat ak li mu wax ci mu ni Muhammad du wax yonent bi ndax gëmu ko Muhammad li mu wax ci man lépp bu dee dëgg la man comme borom alal laa lii mu may digg ak yu mel noonu naa boole alal ji rek jox ko njot sama bopp man ci safara yàlla ni déedéet waaw maa aghnaa anhu maaluhu alalam jooju mënu koo jariñ ba tax du dugg safara wa maa kasaba ak li mu fàggu maanaam alal jam doon ne ci baayam du ko fegal loolu alal ji mu fàggul boppam du ko fegal loolu yàlla ne sayasla xëy seet naa jaaru maanaam xëy seet nañ koo séndal naaran ci safara woo xam ne zaata lahabin boromuk jalangu la safara boromuk tàkk-tàkk mi ngi noonu léegi nag tur wa soppeeku na de kanam ga moo jalangu woon rafet lool ba mel ni safara suy tàkk su maase te mu saxar waaye léegi nag moom mujj na nekk di koo xamante ni dañ koy dugal safara woo xam ne safara wuy tàkk la tàkk lu maase yàlla ni nag du ca yem wamraatuhu ak soxnaam sa nga xam ne xammaalatal xatabi moom de yanu waa konu taxas la mooy ki nga xam ne moom de
di jigéen ju tedd. waaw di jigéen ju tedd nga mooy lan? mooy boroom këram bokk na ci ñi ëpp alal ca fa mu dëkk. kon moom kët la ko lam yeewul woon sax mooy pour nga gis ko da ngay sonn, waaye yàlla nattu na ko ba bëccëgu ndara kàmm muy génn dem topp àll bi di taxan di indi. waaw di taxan di taxasaka yanu di indi ngir lum ci jublu. dégg na li yonent bi wax ci borom këram, mu ne nag léegi maag mooma léegi di xeexle borom këram di dem ba ca àll ba di diri taxas di ñëw fa yonent bi salawatullahi salaamu alayhi di jaar mu fay teg taxas jooja. waaw di ko gasal ay niñ koy waxe mbëbbu sërax bëgg yonent bi salawatullahi salaamu alayhi joggi ca taxas ja. waaye moom de noppalu ko, li ñuy wax lu rey mbuum lu ne dee ca, ndax moom déggee jam nañ ko te xam nay yanu sonn ci àll bi ba wax nañ ni sax bi muy génn àdduna ci loolu la génne àdduna. dem na yanu taxas ju bari mu diis ba tënatu ko, mu dem wéeru ci taatu garab di noppal. wax nañ ni foofa rek la ko dara fekk, am na lu ko fa fekk. ñenn ñi ni malaaka sax la. waaw daa di jël buum ga nga xam ne moom la rawoon rek takke ko sayam wa muy lang mu daal di ko koy laxas. waaw ñu ne déedéet càlla la indi ak seen la indi rek laxas ko jaarale ko ca baatam ba xiiti ko ba foofa la jaare nga daal di faatu. te alxu yonent bi sallallahu alayhi daf ni woon yubaasul mar'u ala ma mata alayhi, nit ki lim faatoo ci loolu lay dekki. mi ngi noonu. kon moom bu dekkee doon ku ñu xerandi ba léegi loolu lay wax ca mujjug saar wa. moo tax mu ne wamraatuhu ak boroom maanaam ak soxnaam sax muy ummu jamil noonu la tuddoon, moom nga xam ne xamaalatal xatab yanu waa konu taxas la woon, yanu kaa waa konu matt la woon, di indi di def ci yonent bi sallallahu alayhi jaarukaay ba. kooka nag mu ne xablun ak buum min masadin goo xam ne ma nga ñu ràbb, ma nga ñu raw. ñu ne càlla la goo xam ne dañ koo rawe weñ boole ci branché ko ca safara fii ji dee aji nekk la ca baatam ba. mooy gañ ko xoje woon de noonu lañ koy xoje ba ëllëg yamal xayaam mu continuer di nekk ku ñu xoj. yàlla nañ ci yàlla musal. mi ngi noonu. kon moom mu jamil da doon jëlal paar borom këram, waaye moom foofa la mujj. moo tax ki nga xamante ni dafay bañ yonent bi sallallahu alayhi seetaan ko rek amul kenn ku koy bañ wala lenn luy taq ci yow, xanaa lu ca dañ ba set, waaye lu la ca jéem a jàppale rek des ca. seetlul benn Abu Lahab a ngi noonu. waaw dañ lay wax ne Abu Lahab li ko dal moom seddul ca àllaaxira waaye ci àdduna itam ak mujjam. wax dañu wax ne dafa dem ba am feebar boo xamante ni dafay topp yaram wi. waaw dafa topp yaram wi mu def ay góom muy xasaw ba di wàlle boole ci nga xam ne ñëpp dañ koy daw. ba moom bi mu demee ba faatu dañoo fay ay nit rek néeg ba mu nekkoon moom defaruñ ko bàmmeel, néeg ba lañ ñëw rek màbbu ko ci kawam mu nekk bàmmeelam. kon ba léegi amul fenn fu ñu naan fii mooy bàmmeelu Abu Lahab, xanaa ñu dem ba ca fa nga xamante ni fa lañ màbbu néeg ba ci kawam. ok bu dee doomam yet muy Utba ak Utayba. Utba takkoon na doomu yonent bi sallallahu alayhi mook Utayba yëpp ñoo takkoon Ruqayya ak Umu Kulsum. bi saar wi wàccee dafa dem moom Abu Lahab jàngal saar wi doomam yi xamal leen ne seen gorokat lii la yàq sama der, lii la ma wax. xanaa nag du fi nekk di teg lii sama der ngeen di continuer ay doomam. moo tax ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di tàqalikoog soxna ya. waaw kii daal di fase Ruqayya, kii fase Umu Kulsum. Utayba moom yemu ca, wax nañ ni mu fekk yonent bi sallallahu alayhi mu daal di xottite ay yéreem daal di taf li yonent bi sallallahu alayhi. yonent bi tàllal ay loxoom yàlla ñaan ni yàlla kii booleel ma koog am ngóomum xaj ndeysaan. waaw waaye yaay yonent bi sallallahu alayhi ñaan xaj, yàlla boole ko gaynde, moom gaynde ko lekk moom it ba léegi kenn gisul ba meelam. mi ngi noonu. kon loolooy mbañ yonent bi sallallahu alayhi. ñu ne kon bañ yonent bi dafay jeexital ba ci kër ñi dem Màkka. waaw ñi dem Màkka demagun fa waaye yàlla nañ fa dem. ña fa dem dañoo wax ni Abu Lahab fa këram ga tolloon, maanaam Màkka li muy rafet fa kër Abu Lahab ga nekkoon foofa la toilette yi féete, foofa lañ def toilette yi. mi ngi noonu. kon Abu Lahab bañ yonent bi sallallahu alayhi topp na ko ba ca këram
topp na ko ba këram kenn ku nekk fa këram nekkoon mën ngeen ni fii nii la mel fii moo doon kër diw waaye kër Abu Lahab nee nañu ba fii ñu koy waxante mooy fa toilette yi féete yàlla na yàlla buur bi defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi bind baa ngi noonu suuratul masad lii mooy saaru buum gu ñu raw ga muy càllala ga moom de Màkka la wàcce moom mooy téeméereelu saar ak fukk ak benn ay aayaam juróomi aaya la bismillahi arrahmani arrahimi nee na bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax jag jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahim moom mi yërëm ko neex ci àllaaxira yàlla nee na tabbat yàlla na perte yadaa abi lahabin ñaari loxoy abu lahab mu nam mu ca jëmm ja mu ne wa tabba perte na sax te maax naa dit muy fay jariñ muy jariñaanu ci moom maaluhu alalam ji nga xam ne moom la doon ne ci baayam wa maa kasabak la nga xam ne moom la fàggu de mooy li nga xam ne moom la liggéeyal boppam yàlla ni te sa yaslaa danañ ko séndal naaran ci safara woo xam ne zaata lahabin boroomu tàkk-tàkk la waaw tàkk gu boroomu jalan ñu la tàkk gu rafet wamraatuhu nee na soxnaam sa itam moom it xamal ni xamaalatal xatab moom mooy yanu waa konu taxas ba mooy ka daan diri taxas ja di def ci yoonu yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi mu ne xamal nga xaddam ni xablun buum min masadin goo xam ne dañ koo raw ñii ni liif la muy cëggi tàndarma xàncu tàndarma lañ ko rawe am ñoo xam ne dañu ni déedéet waay càllala goo xamante ni weñ lañ koy rabbe bare branché ko nag ca safara bu ko def loola fii ji dee aji nekk la ca baatam ba aji nekk la ca loosam wa ba keroog bar dàq mu continuer ca loola ndax yubaasul maru ala ma mata alayhi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh